xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Bassirou Fofana di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yu ñaaw ak yu éena yi nga xam ne day bàyyeekoo ci actuel dirigeant yu daal di nekk ci régime bu bees bi si li ni mel kii di Bassirou Fofana ne dégg nañ kii di Waly Diouf Bodian daal di wax que ne président Macky Sall dañ ko war a daal di def comme ni ñuy daal di def prisonniers yi nga xam ne dañoo daal di bàyyeekoo ca Israël te ñu daal di daw génn seen réew daal di leen di pikiir daal di leen di dugal ci avion daal di leen di delloo seen réew ne moom lu leer ba am moom mooy que ne bu ñu ko doon amal jëmale ko ci jëmm kii di président Macky Sall moom dina daal di nekk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di jiite. waaye tamit kii di Bassirou Fofana daal di woyal ne Fadilou Keita fu mu toll ci ay discours bu koy daal di amal day bëgg ñu daal di teg loxo coûte que coûte ancien président de la république bii di président Macky Sall ndax ne kookee lu muy sàkku mooy ñu daal di amal akub mandat d'arrêt international jëmale ko ci jëmm kookee di président Macky Sall te ne en réalité du évoquer cause yi nga xam ne moom moo war a daal di sabab ñu daal di amal li ni mel waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lañ dégg mu daal di toog Sénégal yëpp di ko daal di déglu mu daal di wax que ne sunu njiitu réew mii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye kilifteefam doyul ci réewu Sénégal moom nañ ko daal di jox mu daal di gouverner nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyu di balleekoo di daal di bàyyeekoo ci membre gouvernement te muy gouvernement bu Sénégal ne li ni mel gulet lay soog a daal di am ci histoire réewu Sénégal ndax ne kàddu yi nga xam ne dañ doon bàyyeekoo ci membre gouvernement bu njëkk ba dañ ko doon seetantal ko mu daal di nekk ay kàddu yu waddu yu rafet yoo xam ne même bu fekkee ne ay lënc la waroon a daal di jur bu ñëwee dinañ ko daal di déglu te du heurte kenn waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef ay kàddu yu éena ay kàddu yoo xam ne dañuy viser di jéem a gaañ nit yi yooyu rek la ñuy daal di jibal di ko jëmale ci ëtt politique bi ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.